wa rahmatullah. waaleykum salaam Adam. waaw sëñ Alpha ñu ngi ziar di rafetlu seen liggéey vraiment. ñu delloo ziar. di xam sama xam-xam bariwul nag maa ngi fii depuis Espagne. sama xam-xam bariwu ci nag waaye li yàlla wax ci ñàkk julli ñàkk woor moom. safara rek la ci wax. waaw parce que sëñ Touba ci boppam. sëñ Touba ci boppam danaan digle julli maam El Hadj Malick danaan digle julli. maam Limaamu ñoom ñëpp dañ daan digle julli. ñoom ñëpp julli lañ daan digle ñii fi ñëw nag gor seen kuréelu bopp naan duñ julli duñ oor ak yooyu yëpp ay caaxaan la rek topp seen bakkan la rek topp seen nafsu la rek. topp seen nafsu la rek. parce que man Sénégal laa gis dëkk boo nga xamante ni nii soo waxee ñu naan Sénégal la fa mag ñi ñaan la fa mag ñi ñaan lan la fa mag ñi ñaan. dëgg de feeñul de. lan mais man je me pose la question lan la fa mag ñi ñaan. ah kon nag ñaani nanguwul de. mag ñi ñaan nañ mag ñi ñaan nañ fa ñoom ñëw nañ topp ñu seeni tànk li ñuy def mooy lan jël seen waaso bopp kenn ku ci ne toog muy dox de mooy seen métier. toog muy dox ñoom bañ nañ ko ba dañ koy wax sax na buuñ ko toog muy wax toog muy dox yow ban doomu sëriñ ngay gis muy liggéey ban doomu sëriñ ngay gis muy liggéey amul. ñoom ñëpp ki nekk yaa ngi yaakaar ci àddi ak xaalis. keroog maa ngi dégg benn paaw sëriñu murid di wax nee na ay millions ku ko am da nga ko toppale waaye liggéeyoo ko ci Sénégal gi ku fa am ay millions da nga ko toppale waaye liggéeyoo ko te ab murid la wax na dëgg. xam naa daal suñu nee ñaanu mag ñi moom néew ma ñaanuñu fa de waaye jar naa seetaat ba xam moom. non nanguwul 25e pays bu gën a pauvre. waaw. suñu ne ñaan nañ fa dem man su nangoo dana ma jaaxal gannaaw ñun seeni doom dañ fay jógee di ñaani feneen. dem agression ne tulleeg male. waaw mën a bokkaale nag. mën a bokkaale ku feebar mën a bokkaale luñ wax waatee diw. luñ wax waatee diw damaa gis benn vidéo damaa tiit saa waaye nee na julli baaxul julli du baaxal nit. xaw ma kan moo ko wax si ñoom kooku garaaw la tamit ñoom dañoo dépassé bañ a julli ñoom nee na julli sax dañ koy ŋaañi nee na yonent bi jàngul woon kooku daa mën a jàngal kenn julli moom ŋaañi na yonent bi. dañuy réeral nit ñi rek wallaahi dañuy réeral nit ñi rek waaye wallaahi buñ taxawee ci sunu kanum borom danañ xam ni lii yàlla santul leen ko woon. donc kii lu mu wax dafa am solo Sénégal koo wax ñu ne la Sénégal ñaan yi fi ñaan léegi nga xool Sénégal côté yëpp quoi. finalement da ngay laajte ñaari ñuy wax ni moom la magi ñaan anamu Sénégal dund bu cher xiif gu metti am na Sénégal feebar doo faju am na Sénégal sàcc gu bëri am na Sénégal agression am na Sénégal yàq der bëri na Sénégal jaay doole ak fen bëri na Sénégal tooñ nit tëj ko kaso bëri na Sénégal ak ay kàcc waaw léegi Sénégal man léegi mag ñi la lañ fa ñaan. mag ñi daal toog muy dox lañ fi ñaan. mën nañ ñaan de toog muy dox lañ fi ñaan toog muy dox seen njaboot toog fii lépp di dox yi la mag ñi ñaan toog muy dox. entreprise toog muy dox. loolu jaral laaj la question pertinent la. man de vraiment je me pose la question quoi des fois je me pose la question billahi wallahi keroog sama doom laa wax il a 18 ans. temps yii dama dem vacances. di waxtaan ak moom nii rek mu xam naa da ko rëcc nag quoi. mu tëb rek ne barke sëñ bi gis nga bi ma ko arrêté dafa xam. environnement bi la. bi ma ko arrêté dafa xam billahi booy bi dafa xam bi ma ko arrêté. te 18 ans am na ko. moytu mu seddee say loxo rek. barke si xool ci guddi gi laa ko jëlaat yóbbu hôpital de billahi ci guddi gi laa ko jëlaat yóbbu hôpital ne ko bés mu la déggatee nga waatee ma sëriñ dinaa la rey. wallahi lazim. non mais c'est grave et puis dañuy yàq doomu jàmbur yi quoi. non gars yi c'est vrai. da nga yar sa doom ba pare bu génnee environnement bi yàq. non am na ñu naan diine lañ ñaan même côté diine dafa doxoon Sénégal bokkaale moo fa ëpp. même côté diine bi wax ni mag ñi diine lañ fa ñaan ban diine boo xam ne ay sëriñ bee sàkk yàlla jébbalu ci sëriñ ku waat yaa ngi waat ci sëriñ boobu ban façon diine la. doon na war de.
ak njaboot gu dul jeex njabootkat yi nekk ci TikTok beeg nekk ci télé ñu leen invité ñuy fen di fen suba ba ngoon. di leen may ay temps d'antenne léegi ban nee la ba ban ñaanu sëriñ moo nangu du ci côté diine du ci côté aduna. non man wax naa la mag ñi lu ñu ñaan nangu na toog muy dox Alpha mag ñi toog muy dox lañ ñaan te loolu nangu na boo xoolee kër mag ñi ñëpp a tedd. soxna si loolu dañ ko def ci bopp nit ñi rek dañ ko def ci bopp booy yi rek naan seen yuur yi. yooru booy yi lañ naan rek saa yi booy xamuñ fu ñuy taxaw. di liggéey di leen jox mais ñi xam duñ leen jox de. billaahi man de wallahi azim 1000 francs yi may nar a yëkkati dem jox ko sëriñ ma dem jox ko benn ko nga xamante ni bu añee du reer wallahi azim. macha allah am na solo barakallahu fiik. macha allah Adam Tyson kàddu yi am na solo. jërëjëf.